ban digg lan mooy sa relation ak Met Shop. sama xarit la sama nit la te dafa mën nitam. dafa mën nitam moo tax bi ma woowee ni ma day jël soxna ma tamit ma bàyyi lépp lu may def ñëwal ko. macha allah Met Shop célébrité la takk tey koo xam ne mën naa ni Sénégal yi xamuñu ko donc en tant que système lan nga koy conseillé ci sëy bi ak aussi soxna si nga xam ne moom la takk tey. wax soxnaam que na ko muñal rek mu sëyal ko te yàlla tax ndax Met Shop nag nitu nit ñi la. lu muy liggéey day fréquenté nit ñi day na am xolu muñ. bañ a fiir comprendre jëkkëram muñal ko sëyal ko ndax góor bu la xool ci jigéen ñëpp takk la rek te dalee leen Met Shop ci lu mu nekk nii am na accessibilité si jigéen ñi. bu ko xoolee takk ko rek bëgg nañu na ko sëyal rek te muñal ko loolu rek daal. macha allah tey bu mariage bu dëgër bi la quoi. bu xeere xeere bi. yaa ngi la grande dame noo def. mais sañse nga de koo wuyu si tey. waaw. ñaari côté yëpp laa wuyu si. macha allah waaw ñaari côté yëpp ñoom ñaar ñëpp. waaw. Met Shop yaayam sama mag la. jabaram bi si doom yaayam sama xarit la. waaw tey lan nga leen di dénk yéen mag ñi yéen a xam say loolu leen conseillé. li ma leen di conseillé mooy li ñu ñëlante bañ a dugal kenn seen sëy. ñu xaritoo. ñu waxtaan du diisoo. macha allah xaritoo bañ a dugal kenn seen diggante. waaw kontaan nañu ñaanal nag sëy bi barkeel. waaw yàlla defal leen ci njaboot bi barkeel. macha allah jërëjëf yaa booy bonne soirée. yooyu daa bari de. Momo. Momo mii laa. waaw da nga pare wala des na beneen bëgg naa yeneen ñaari réaction de Met Shop ñu fekk fii ay xaritu jabaram soxna si na nga def. yaa ngi ci jàmm ça va. mais yow tey tout le temps bu dee da nga sañse. merci beaucoup. noo tudd. Khadija. Khadija. waaw. lan moo waral tey sa teewaay ci mariage Met Shop. dama ñëwoon jàppale sama xarit Nabou nit ku baax ku yaru kenn déggu ko ci coow kenn mësu ko dégg ci dara. franchement xamante ne bu yàgg te yàgg na Met Shop tamit nit ku baax. ouverte ñoo bokk koñ et tout baax na yaru na amul benn problème daal. yal na leen yàlla may ay doom yu barkeel ak njaboot yu barkeel sëy bu yàgg li mu bëgg daal yal na leen ko yàlla defal franchement. ñu baax la mais sénégalais yi laajte sax soxna yi Met Shop xamuñu ko gisuñ ko ci réseau yi elle est discrète yow mii xaritam kooku mooy kan. yii xale bi xamul TikTok xamul dara dafa réglé du génn li ma koy gis ci koñ bi bëriwul du taxawaalu nekkul xale yi taxawaalu ba seen sën di tilim wala dara na baax na yaru na réglé na daal franchement sama xarit la te bu baax la. muy sëyal koo xam ne célébrité la nag ànd ak célébrité Wally Ballago Seck donc Met Shop garçon boo xam ne dañu koy suivre ci réseau yi loo koy conseillé sa sister te muy sëyal koo xam ne dafa siiw dafa am tur. na muñ rek xam nga réseau yi moom lu nekk ngay dégg et tout na muñ rek te tee jëkkër ji nag nit ku baax la franchement. waaw ayca nit ku baax la waaw. nit ku baax la franchement baax na daal. mais ku sa tëyër kan moo la ñawal. sama tëyër kii la tudd Alassane. Alassane moo la ñawal. dugal ñu xool Alassane la ñawal. dugal taxaw bu ko defee sénégalais yi xam ni sañ-sa nga mais excuse nous nag ci dérangement bi Mass moo ko demandé donc lii la sol ci réception bi sañ-sa na merci madame. jaajëf c'est bon waaw. boo jëloon wii merci madame. merci beaucoup. Baara booy. madame excusez-nous de 2 secondes rek dégg nga ngeen def témoignage si Met Shop ak soxna si ngeen wax ne relation ngeen wax ñoom témoignage rek. ok. di ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaante tey nag gis ngeen fu yaañi fi ñu ñëw si beneen mbégte si beneen leneen li nga xam ne nii
képp kuy doomu aadama bëgg nga ko dund muy mariage bi nga xam ne nii Met Shop moo ko amal tey Met Shop bu Wally Ballago Seck Met Shop le Fromareen Met Shop doomu Golden Boy de la musique sénégalaise Met Shop bi nga xam ne nii mooy borom la woo kon borom la king of the king Met Shop bi nga xam ne nii gannaaw bu mu ñëwee yàggul waaye fu mu toll nii askan bi Sénégal askan du monde bi yëpp fu mu toll nii xam nañ ko ak grâce ak kan ki nga xam ne nii moo nekk Wally Ballago Seck bokkee tax na di nag tey mu nekk li nga xam ne nii moo nekk mariage am gis ngeen décor bi nga xam ne nii rafet na lool décor bi moom c'est exceptionnel. saa yoo defar bâche kaay Fall li nga defar lool la. kii mooy le golden ok je comprends maintenant le golden moo defar xaytu le golden boy de la musique sénégalaise mu nekk kii di Met Shop salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar. yaa ngi cool. waaw di la bëggee bu baax. tur bi naka la. ji li golden lan may wax. waaw mais nga déggoo bu rafet bii nii. waaw ñu ngi sant yàlla rek ñun moom ay xale lan yàlla dogal na lii ñu si ñun ñoo ko yàlla dogal na ñu suñuy loxo la ko teg ñu moom ko ne met de suñu xarit ñu bokk lépp mu xewle mënuñu yéen ay mënuma yow xale nga dangaa war a feeñ dangaa war a génn ndax ma du mu nit média ma wax ci média sa maa ngi nekk sama roq di liggéey sama liggéey lépp nag dama koy gërëm quoi franchement ndax tamit koo xam ne dana la woo na la baasal ma yëkkati xaalisam jox la nga bañ mën a la noo jëlal ndax yow xale nga sa dangaa war a feeñ ndax li nga yor lu mu bon yaa ngi employé 10 personnes wala 15 sa xale nga yaa ngi nekk sa ruq mais génnal nit ñi xam la loolu rek dafa am solo bu baax sa dama ko ci sant tamit li ma ko defal tamit xam nga moom moo ko mérito quoi. alors tey muy takk jabar lan nga koy ñaanal. waaw di ko ñaanal lu mu bëgg ci sëy bi moo ko xam ndax nit ku baax la nit ku oyof la yàlla defal ko ci lu mu bëgg lépp comprendre nga tamit jabaram tamit nit ku baax la tamit sa moom it nit ku oyof la. jabaram xam nga ko nit ku baax la non min naa ko nii rek mais Met laa gën a xam mais nit ku baax la waaw loolu daal laa koy ñaanal. loolu nga koy ñaanal. waaw ñu ñaan ñam sëy bu barkeel. sëy bu barkeel daal franchement parle kontaan naa moo tax lépp lu ma mën ci base bi dama ko def. ñaata la la fay. non fay déggu lu ma la wax. daa fay dama na ko bu ma fay. mu yëkkati xaalisam jox ma na ma yow xale nga si dama lay jàppale. dinaa jox la ay millions kay si dem. non li ëpp na million lii xam nga ne base bii boo ko gisee xam nga ne xaalis la mais xam nga ne kooku ku la defal loolu ba pare yaa ngi dégg ne la dama lay jàppale kon kooku xam nga amoo ma am fayam aw ma fayam waaw voilà tamit ñu ay xale lan quoi. dëgg la merci beaucoup ok merci kontaan nañ si bu yow baax a baax jaajëf te décor bi fu macha allah rafet na lool bokkee tax na di comme ni ko gisee fu mu toll nii nag mbooloo yi ñu ngi commencé ñëw si li nga xam ne nii moom moo nekk mariage Met Shop bi alors dañuy dem rek naataangal leen yenn kàddu yi nga xam ne nii peut-être dina am ay témoignages yi nga xam ne nii ñoom dañ ko am si ki nga xam ne mooy Met Shop wala rek ki nga xam ne nii mooy soxna Met Shop soxna si nu mu waas nu mu koy wax madame la lañ ko war a madame of the king wala nu koy waxee sax kenn wala koŋ wala koŋ-koŋ wala lu xeere wala lu koŋ-koŋ en tout cas bokkee tan ne di dañ dem xool nan ñoo waaw